may ñëw ci yoon bi maire bi woo ma ni ma Marie bul ko fi indi ndax borom kër gi nee na borom kër gi nee na joxewul néeg bi. man tamit ma ni comme yaayam moo wax loolu naa yóbbu Marie ba seen kër ma mën a gis yaayam ndax kat munoo nekk chaque jour di jokkoog yaayu nit ki te musoo koo teg bët ba yor doomam ba fi mu toll nii doomam xelam dal Marie am yaram bi dellu siwaat waaye xam naa ni fii ak 1 mois wala 15 jours Marie dana nekkaat squelette vivant loolu leer na. mais fu mu nekk Pape dama bëgg a xam Marie fan la nekk mu ngi Mbour. waaw mu ngi Mbour. yow la nekkal. non Marie delloo naa ko ci mbedd mi parce que moom nag moom moo choisir. Pape bu ko delloo ci mbedd mi xoolal man soxla naa sa numéro dama laa bëgg a jël ci suuf man bu fekkee man mën naa kaa jël ma indi ko sama institut di ko jàngal parce que gis naa ko day létt boppam man ya am na lu bari lu ma gis ci moom. loo xam ne peut-être man bu ma ci mënee wastu ak ma wastu ci ak. mais pas mbedd mi. waaw baal ma xam naa foofu da nga def tuuti erreur. waaw da nga jaawale Marie Senghor ak AV. ok du AV la ñuy waxal. AV moom mooy létt boppam. non Marie gis naa ko AV kooku AV dafa nekk nit ku diñ bokkul ak AV tubaab bu ñuul la. Marie Senghor musul am jëkkër célibataire la moom musul am jëkkër. ok waaw mais AV nag moo amoon jëkkër doon sëy Gabon amoon na jëkkër ak benn tubaab mais AV dafa franc moom bokkul ak ñii moom. moom Marie yow nga jàpp ne ci ban domaine la war a mën a yëngatu pour mu liggéey comme damay dégg mu naan la damaa bëgg a liggéey. moom Marie da doon liggéey ba foofu mu toog noonu sax ñëpp xam nañ ni Marie day liggéey mais lu muy liggéey mooy day dem ci marché bi jënd ay jara di ko jaay ay jara aar di ko jaay tubaab yi. bu jaayee ba guddi mu ñëw tëdd foofu nga xamante ni fa lañ ko jëlee woon mu sàkku ñu delloo ko fa. delloowaat nañ ko fi nga xam ne fa lañ ko jëlee woon ndax moom moo ko bëgg man dem naa ba di ko fa bàyyi sax mais sama xol bàyyiwu ko fa. Pape bu ko fa bàyyi Pape sa numéro mën naa kaa am bu ko fa bàyyi parce que man maa ngi Mbour man maa ngi Saly sama boutique mu ngi en face Essence 24 man dinaa la woo parce que am na lu ma la bëgg a laaj yëpp du ci live bi laa koy laajee vraiment. yaa ngi dégg voilà baal ma nga envoyé ma sa numéro bu ko bàyyi foofu bu ko defee ñun ñii man personnel man ma volontaire man def ci lu ma ci mën bu demee nag ba nga xam ne tamit peut-être endroit bi comme ni nga ko defee man topp ma ko dara dina lekk dina naan dinaa ko jàngal métier dinaa ko jàppale mais dafa am principe yoo xam ne danga koy bañ surtout xale bu jigéen la yaa ngi dégg toute façon ñun luñ ci mën xaaral ma capturé principe yooyu ngay bañ nag xaaral ma wax la xaaral ma capturé principe yooyu nga xam ne moom principe yi ngay bañ Marie wax na ko ci live bi wax na ko ca kër ga wax na ko ci vidéo yi moom nee na kër ga nga xamante ni fa la nekkoon may boole ko fa yor moom ak malade yi nee na kër ga day lekk day naan ay garab mais tëj gi ko déranger dafa am garab gu fa amul muy dooli paraan yaa ngi dégg dooli paraan la moo fa amul te dooli paraan amul ca kër ga te moom dooli paraan xam naa ñàkkul dooli paraan la soxla dooli paraan mooy lan comprendre ma de maanaam man bu dee cadre liggéey moom man mën naa kaa jàppale mu liggéey parce que man gis naa ko man dama koy seetaan ci sa live te bu ma ñemee tamit loolu yow yaa liggéey rôle boobu vraiment mais man pas mbett mi nañ ko utal jëkkër jëkkër boobu rakk boo ko mën a may wala waaw sama rakk bu sama mag bu góor dafa gaañu baa doo ko présenté sa jëkkër rek non Pape arrêté Marie moom est-ce que duñ la ko may kon Pape bàyyil yooyu waay Pape Marie dafa bëgg a liggéey dafa bëgg a génne di gisante ak nit ñi di liggéey di gàddu saak di liggéey Marie dafa bëgg àddina waaw loolu moom am na bëgg na àddina bëgg na Marie dafa bëgg àddina boo xoolee li muy dégager di nga xam ne kii dafa bëgg àddina te àddina boobu mu bëgg man dama ko ci woo mooy bu xëyee dina sañse dina solu dina ñëw liggéey si bu ne lu mu war a nettoyer dina nettoyer bu nekkee lu ñu ko war a jàngal dinañ ko jàngal mais pas mbedd mi mais dina am dooli paraan daal moo ko manqué Pape bàyyi ay dooli paraan waaye man kam si baal yooyu s'il te plaît man dinaa la woo léegi bu dee li mu ma la woo naa la jot rek naa la woo léegi nii boo wàccee live bi waaw bu live bi jeexee nga woo ma di nga ma jot waaw incha allah dinaa la woo léegi bu soobee yàlla jërëjëf waaye maa ngi leen di bàyyi incha allah yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla mbay ndam ci li nga nekk nii vraiment amin yaa rabbi salaamaaleykum Pape Niang maaleykum salaam waaw yaa ngi si jàmm avant tout damay wax yaayu Nabi envoyé naa ko message léegi mu ëpp weer
léegi mu mat ko sax laay wax ma naan léegi mu ëpp ko. kon de gisu ko. waaw pour ci association bi mooy pour groupe bi. gisu ko bilaay gisu ko. pour TikTok nag laa la envoyé message pas WhatsApp parce que yoruma sa numéro TikTok la. maa ngi tuub sister gisuma ko sister. waaw xam naa ne danga ko gisul léegi boo paree boo ko resté rek kër aram biisu rek voilà kay dinaa la envoyé waat vocal voilà. d'accord amoore waaw kay pour nga jàpp si combat bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. comme li may wax rek nit ki boo ko toppee depuis 2018 ba léegi daanaka ci famille nga bokk sànq ba léegi depuis ci suba ba tey maa ngi demandé kenn jëluma sànq dama mujj sax di woote téléphone. Pam Ñaa dañuy wax ne rek nit ku baax nga. nit ku am yërmande nga. nit ku mën a social nga. waaye gis nga tey jii ay nit di say nawle ñoo lay ñaan di la dëggaan ci dooley Serigne Touba ci weeru sell wii Pam Ñaa tey mari mii dëgg la li tax mu delluwaat ci mbedd mi takkalal ko lii li tax mu delluwaat ci mbedd mi ci ay kàddu mari la waaye est-ce que mari mooy wax. mooy wax de. est-ce que mari mooy wax. moom la de non ndax gis nga pap déglu rek gis nga Pam Ñaa yàgg ngaa yor maladie waaye yàgg nañ laa topp ci tamit kàddu maladie. yàgg nañ laa topp ci kàddu maladie gis nga mari yii bi li rafet na lu ku doom nday bedd. te ndeyam ji bedd mari rek man de duma bonal ndeyam ndax doom sëgam muus muy jur doom bëgg doomam masama mala masama nit ak noppam kon ndeyam ji rek bañul doomam ji ni mu jënee sànni doomam ji lank na doomam ji du dëkk ci moom kenn xamul lan moo ko def te bu leen fàtte ni mari dafa amoon ak ay mbokkam problème yàlla na ma yàlla jéggal kenn xamut mari mii kenn xamul ku ñu xabtal la kenn xamut est-ce que bi nga ko bàyyee barki démb mu duggaat ci milieu bi mu duggoon keroog ay nit it ñoo xam ne samay morom lañ changé wuñu Marie Senghor mii Marie Senghor suppar ñi nañ kanamu Marie Senghor parce que Pam Ñaa Marie Senghor ko amoon sa kersa la daan wax du la xool ñun ñëpp gisoon nañ Marie Senghor ni mu daan def ak yow tey Marie Senghor moo jàkkaarloo ko Pam Ñaa ne la jàkk ne la ci mbedd mi laa bëgg a dem nga ne ko nga taxaw tem Pam Ñaa Marie Senghor ne la ci mbedd mi laa bëgg a dem xoolaatal man de maa ngi lay dagaan ci dooley Serigne Touba Marie Senghor mii saa yu xëyee jëla sëbët bi teg ko ci moom man ne yaakaar naa ne Marie Senghor mii kii du moom ndax gi ñàkk kersa Marie Senghor musula koo wan ci àddina dafa mës a am sa kersa. daaw ma ko feeñal de waaye léeg-léeg mu def léeg-léeg waaye ñun boog kenn ñii TikTok bii ñun musuma koo gis. xam nga moo loolu laa lay wax du lépp la ñuy wane ci écran yi. dëgg la. maanaam écran bi li ciy jàll lu néew la. mais dëgg méttitu liggéey bi ñun mënuñu leen ko won dëgg la parce que loolu ñun dañ koy jaamoo yàlla sunu borom. dëgg la mais léeg-léeg mari tegal ñu lu xotteeku loo xamante ni tey ci suba lu mu def tey ci suba dafa ñëw jooy ñëw ci man parce que man daanaka fanaanuma sama kër dañoo am benn malade buñ jëli woon Dakar bu doon fitnaal yaayam ñu jël ko presque ñu ñëw 7 heures du matin yaa ngi dégg mari bi mu yeewoo ñëw ci man daal di jooy ñëw bi mu jooyee daal di ni ma ne ko mari looy jooy mu ni ma damaa feebar ma ne ko lu la dal mu ne ma sama fii mooy metti sama baat bi mooy metti ma ne ko waaw lu koy metti mu ne ma damaa xiif ma ne ko ci la ko Ousmane Camara ni xanaa ndékki li nekkul ne ñee ñi ngi defar ndékki li mu ne ma damaa sonn ci chocolat bi soos laa bëgg ma yëkkati 500 jox maam jaara ni ko demal nga mari soos mburu ak soos mu dem jëndal ko soos mu lekk soos bi ba pare daal di ñëw toog noonu ci kii bi di waxtaan ba ana enzyme bi mu ne ma wér na ma ne ko mari nag réew nga yow soos moo la enzyme ñu jox la soos enzyme bi wér mari réew nga amaana dafa am yoo xamante ni ñun ñoo nekk ak maladie ñun ñoo leen di comprendre ndax ñun suñu leen tanewul mënuñu leen a faj dëgg la mais mari ci boppam maanaam yooyu nga xamante ni yaa ngi koy wax man mari bi ma koy soog a jël am na benn waay boo xamante ni moom danaan génn ak mari wax na ma lu bëree bëri mais xam nga man ma jël nit nga may wax ci moom ay yu ñaaw damay jël yooyu noonu yëpp raxas ba mu denc waaye nag di ko observer di ko bàyyi xel ndax jikko yooyu dina ma ko won waaw wala déet boo xoolee live bu mujj bii ñu toog rek mari daf ni ma daa bëgg ma bàyyi ko mu dem parce que moom dafa am ñetti copain te ñetti copain yooyu nag ñoom ñooy ñi ko sonal ñetti copain yooyu ñoo yóbbu xelu mari Senghor soo gisee ma dem ba téye téléphone am voilà te xam nga moom ci boppam ñetti copain yi sax dañ koy envoyé ay audio mais dañuy dalal xelam mais moom ci boppam moo leen di proposer ay proposition yoo xamante ni nii
wax dëgg yàlla da ngay xam ni kii problème mu Doli Parane dong la am. Doli Parane moom xam naa ni yàq. waaw est-ce que Pape Niang yow seetlu nga ne est-ce que Doli Parane boobu yàquñu ko ci Pape Niang parce que am na yoo xam ne billaahi dañ la cee xabtal Pape Niang réew mi yow sax xam nga li ma lay wax lu nekk am na fi. maanaam xaaral maanaam Doli Parane bi. comprendre naa xam nga maanaam man xamaluma mari dara de. mais wolof Njaay day faral di wax naan tàmm laago la ki nga xamante ne day tux cigarette. bis boo nangoo ci moom cigarette ni ko dootoo tux dina dem dajale ay këyit di ko tux mbaa mu dajale ay lu mu xam dina ko dajale di ko tux mën naa dagg sax ay xobi garab di ko dagg ngir di ko tux ndax nag wax dëgg yàlla tàmm laa ko yow ñooñu li ma lay laaj woowoo leen pour may ko mari woowoo leen xool kim ci bëgg nga ne ko ma may la ko tamit yow man damaa mën a maye mari mën nga maye mari kay parce que mari kay ko mën a maye ñooy ay mbokk ñooñu mënuñu ko maye parce que gis nga Pape Niang ki nga dof mu sànni la ci mbedd mi nga wér ñu delloo la ko mu ba tax la mbedd mi kooku amatoo ci moom dogal Pape Niang mari billaay mën nga koo maye Pape Niang bul bàyyi mari ngir yàlla ak yonent bi Rasulullah man de maa ngi la koy dagaan ci doole léegi waa léegi yow am nga borom kër man am naa borom kër manit maa ngi la koy dagaan ci doole Serigne Touba nabul sama borom kër ñetti ñooñu nga wax la nabul sama borom kër duma la ko may loolu duma xalaatuma ko mari mu jonge mi mari lu mu am jël mari dafa jonge te mari Senghor la sant sama borom kër sant Senghor loolu dañ daan bete la ñu génne ma ca xaj man duma ko nangu laay laa la man mii jonge wax dimbali ñu ngir yàlla ñetti ñeela nopp sëyu bete lay doon duma ko nangu ma la ko dagaan jëmmi Seexul Xadim doo ma ko dagaan bilaay pap doo ma ko dagaan pap ñetti faram yi xool ci kenn nga may ko ñetti faram yi xool ci kenn nga may ko que tamit nit ñi xam nañ ne sax yor na tuuti xaalis saay yi sax mën nañ fi tey ji xaalis bi mu yor nii rek mën na tax ñu agressé ko fee mu nekk wala dara man lu nekk maa ngi koy xalaat depuis suba ba tey defal ndànk nag marenge kan la yaay mari xaar yaay mari mooy mbokki mari ñooy woote allo waaw ça va bien waxtaan ngeen ak moom pour mari ñëw pour néeg bi acca kon ñu ngi ñëw léegi tournel ñu delluwaat sali dem jëli waa jaajëf waa kay ñu ngi ñëw léegi bu ñu ñëw ba ci yoon bi nag yaayam woote waat naan bu leen ko fi indi waa baax na jeex na maa ngi koy indi léegi waaye damay ragal mu dem garage de amul benn problème maa ngi koy indi léegi demal garage dinañ ko fekk garage la jëm sànq taxi la doon jël garage la jëm man xam naa fi muy jëm garage ab ñaa sonn naa yaay xaaral ma noppi sax sànq damaa woy ñu capturé ma salaamaaleykum maaleykum salaam Pape Niang maa ngi lay ziar maa ngi lay delloo ziar yaay na bi bëgg naa nga abonné jox ma sa numéro pour social bi moo tax ma gën a dugg yoruma lu ne gaañ mais ay yére parfois di nga ko am ay dàll pour dimbalee leen ko Pape Niang man suma tricé te ma jooy mais naa dëggal dama gis ne effort bi nga def yaay mari mënoon na ko def duma ko xas xaw ma lu ko mari def mais dafa waroon récupérer doomam ndax ba mu ne day génn ba nga ne ko ndax da ngay dem sa yaay bëgg na dem papaam yorul numéro mënoon na essayer sax tee ko te Pape Niang yàgg nga yor ñu wérul est-ce que du ay rab ñoo ko def loolu lii mari ku ko xool xam waa am nañ lu ci bees am nañ lu ci bees dañ koy booleeg loolu sante ko yàlla sunu borom parce que néeg bi yaayam doon wax borom kër ga woote na léegi nee nañ nañu indi mari mu jox ko néeg bi mu nekk ci wetu yaayam wallaay maa ngi lay suivre suba ba tey añëwuma sax mais dañ la wax rek nga ne damay retourné su la neexoon nga ne sonn naa sama suukar wàcc na mais danga ne maa ngi retourné léegi indi ko suba ba tey yaa ngi circulé mu metti nag amaana mari du bonte moo ko génnee mais ku ne xam ne aduna bi fu ñu toll ay rab mën nañ lay sax def loo leen ay rawaan mën nañ lay def loo leen mari nu mu xabtaloo te booy seet boo insister day bëgg dellu si vers yow nga xam ne am nga noo ko téye soo ko téye woon na bon doo insister mu bëgg ñëw mais day bëgg ñëw tantôt mel na dañ ñu ko mari reculer yow boo seetloo baax boo demee seetaan laay fi di nga xool ne boo nekkoon nañ dem danaan la waaw tantôt nga waxaat mun la noonu bàyyi rek ma toog yan na la yàlla fay yan na la yàlla fay bu ci xaar fayu kenn mais yàlla mi am fay yan na la fay
mais effort biñ ci def fekk ci ay mbokkam nañu waxante dëgg yaay booy nga baal ma de teel sa doom Pape Niang jàppale la teel ko sa wet lu la jaaxal nga woo Pape Niang ndax ki teel sa doom ay weer teel ko ay weer di faj ba ni mu meloon ñëpp gis changement yaay booy war nga mën a teel sa doom ndax Pape Niang bokkul ak dara Marie te mu teel ko ba yaramam dellu si Marie presque squelette vivant la woon Pape Niang defar ko kon yaay booy yow tamit war nga mën a teg sa doom sa wet lu mu metti metti nga teel ko bu ni mooy fay néeg ndax Pape Niang mi ko yoroon fayu Fati Fasan dogguma la Pape Fatou Ba nee na dugal na la 4000 pour gasoil. merci beaucoup yal na ko yàlla fay aca continuer fa Pape Niang ni mu ci sonnee yaay sa poot lu mu lax la sa bopp doom jooju xaj na ci ndax buñ koy jur kenn fekkeewul waaye tey Pape Niang mi ngi mel na mooy papay Marie taxawaay boobu la taxawul fii kenn doful loolu moo ñu war kenn xasu la mais yaay benn côté juum nga baal ma maa ngi lay jéggalu bu wér doom kenn du ko sànni kenn du ko beddi ndax kii ci topp nii mi ngi ay njabootam fële xamul ay njabootam nu ñu toogee si suba ba tey mu topp benn nit di circulé Pape Niang mi ngi bàyyi Marie ginnaaw mais xolam mayu ko man maa ngi ci live bi di la sarax naan la ay Pape Niang dimbali ko man mi am naa néeg bu Marie mën a nekk mais du ma jël risque ndax dañ ne ku sa yaay bedd bul jël risque tee ko xamuñu lu la Marie def mais yaay bul def lii teel sa doom boo amee loo si jaaxle nga woo Pape Niang Pape Niang yan na la yàlla fay yan na bu gis dara loo ragal yan na la yàlla fay yaa ngi liggéey sa bopp aljana yan na yéex amiin yaa rabbi waay amiin yaa rabbi su ma continuer wax damay jooy yaayu na bi sarax ma dugal ma ci kii bi ndax xaw ma fu ma lay message maa ngi jégalu ñëpp ma rek ma bindee ci TikTok bi après dinaa la tontu dégg nga jox ma sa numéro ci noonu sama gars yi tapote leen live bi te yàlla rek tax am nañu nouvelle tapote leen live bi te yàlla suñu borom rek tax ndax léegi jot nañ appel yaayu Marie ka mu waxoon ci wàllu néeg ba moom jël na initiative woote na léegi nee na nañu indi Marie ak ay bagage am moom dina ko jox néeg te yàlla rek tax maa ngi koy sant moom ku tedd kooku